waaye yaay sama papa présenté na la xaritam bii mu fi invité pour mu reer si. Bokar wuy ma waxoon na nga bëgg vélo fan yaa nga wax na nga bëgg vélo bu subaa ñu dem marché ma jëndal la vélo noppi rek. waaw bëgg naa vélo kay vélo bu rafet waaye yaay sama papa présenté na la xarit. waaw Bokar xanaa waxoo tamit na nga bëgg bal bu subaa mën naa jëndal bal bu ñu demee marché waxoon na nga bëgg bokk si école football bi bu subaa mu yóbbu la si école football bi. waaw bëgg naa bal kay ak école football dem école football bi waaw dama bëgg mel ni Messi waaw. Boubacar kuy lekk du wax boo ma rusoo sa papa nga rus sa madame bi sa papa invité soxna si ba sama doom ji mi ngi góorgóorlu école ba pare. déedéet yaay ki di sunu madame kii sama gelu papa la sama xarit yi ñuy wax loolu sama papa ma yóbbu ma jàng kii salon ak sunu buntu école ñoo jàkkaarloo sama papa ma yóbbu ma jàng dem ba si salon day taxaw foofu ni ma demal xaalisu ndékki bi ma doon jox sax léegi dafa wàññi 1500 léegi 500 la may jox bu ma ko waxee mu ni 1000 francs yi gelam bi la koy jox sama tante bi nee na kii sama tante la moom la koy jox ñoom ñaar fa la ñuy taxaw mu ne ma demal jàngi. waa nijaay yow koo yeb su ma la xëy yóbbul xale bi école la nga nekk ci mbedd bi taxawaalu nga ni kii madame Boubacar la nekk te yow kii sa gel la. waaw man lan laa fi wax ba sama yaay waddal bool bi nii papa bul fàtte suba nag dem jëndi vélo bi. yow waxuma la vélo mais ruudoo ko am nga ratal la rek te bëri wax.